képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. waaye kenn ku ci nekk expert ga nga doon ak xam-xam ba la muy bëri ak nañ sonne ci yow ngir nga jàng ko ba am ko dangaa ñëw toog ci sab saal ndaw ña nga xam ne ñoo la féete suuf ak xale yi nga xam ne 95% ci wàllu population Sénégal ak population Touba ay ndaw lañ te toll ci xam-xam soxla xam-xam bi kenn jëriñoowu ci lu toll ne tarfatalaay te loola lu jara seet la waaye nag Mbàkke yow ci yow laa gisee loolu ma toog di ko xalaat di ko jàmbat da ngay jël sa xam-xam jël sa temps kenn du la fay ngay wër école privée yi xam-xam bi nga sonn ba am ko nga di ko sotti ci ñoom. loola tey jii wallaahi alazim su ko borom xam-xam yi nekkoon Touba yépp di ko def ci école yii suñ munta àgg ci école yi di ko def ci xadara yi suñ munta àgg ci xadara yi di ko def ci daayira yi kon mën naa ne la Serigne Touba bëggoon ci ndawi Touba yii ak ci muritam yii ku ci jàkkaarloog ñoom lu ndaw tuuti da nga ko gis ci loolu. ndax na maa ngi ciy sànni message di ko ñaan borom xam-xam yi fi nekk ci kilifa nañ roy ci Serigne Bassirou Mbacke mi ak Cheikh Mourtala Mbacke mi. mag ñi day tegal nañ leen fañ leen teg ñu dem wuti xam-xam waaye bañ ko wutee ba am ko day dañoo wëlbatiku nag wàññeeku nag fas yéene koo sotti ci njabootu Serigne Bara gi fas yéene koo sotti ci askanu Touba. ñu ngi la ciy sant lii mënul mu ci woon a ñàkk bañ a jaar ndax ci sunu xol la nekk te nii ma ko waxee tamit biir na ma ne nit ñëpp noonu lañ ko ku la xam loolu la xam ci yow. ba tax na njabootu Serigne Ibrahima Sall ñu ngi lay sant bu baax a baax. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.